teen lu tee mu may nu saaliw ya ulli sil hijjati moom la sunu waaji làqu moom fajari jumaati la moom maam làqu na Seex Saaliw garab yi jooy nanu balax jëmm yi jooy nanu bëxëx njàqare tin sërëx ci xol yi soppoon Saaliw aduna yow jëf ji nu def yaa mën a war te mën a kaf loo mën a génne duñu saf yàq nga loo dootul defar ku def ci ñun lu baay deful ku def ci ñun lu yaay deful askan di jaay ak ngisul àdduna yaa bon ñàkk ngor waa Sénégal jugleen tawaaj ndegam ka daa jox waaju laaj ba far joxaale ku du laaj moo xëy ni mes kenn du fi sar tarbiya tey ne mi ngi jooy tarqiya yit ne la wooy xuraanu jooy tawbatu jooy kenn gisatul kileen di yor ay waay ku deeti yor gone bu matamat ti wer gone man la imam si saa su ne muy xeeb jëfam tanaa du mbër